Maodo dalaa dolli woon daraja moom mi doomi Linguère yow ngay ñeeñu bala mañse na ko yaayam dogoo woon it amu ca woonum tiit nuy sëy sunuy sëy ku ne ca këram tey nu dangoog sunuy waay ëllëg nu juboo bokku nu woon it nu nuy jànkoonteeg wareef ak aada yi ci sëy man dama bëggoon Moodu fexe ba ànd ak i bokkam nangu lu ni ñoxon njaay ay jigéenam daw seeni kër ñëw juugu ci sama kaw nu di leen toppatoo ko neng seen doom yay fecc ca sama foto ya te duñu leen ni dara lu dul jaaxaan du buraxadi tiflit ca sama suufu tàppi ya lépp ma dégg ko fa ndeyam jóge ànd ak xarit yu bees ñëw di wone am amu doomam ak ni mu yilifee kër ga doon te dëkku fa bu ko defee ma teeru ko ni ñuy teeroo buur mu bég ci boppam rawatina buy dem ba ma ngëbal ko kayit wu mag te bala daan jéggi buntu kër ga kat ma ngay xalaat yan xarit la war a indi beneen yoon ba wonu ci seen kaw bàyyi Moodu gënoon a am xel bu nu masaana seet si li ci ëpp du sax toog ndox mu sedd nga koy may mu dolli noo ñaanal muslaay ci kër gi daldi ñibbi man kay ku ñëw ma ree la yàq sama jataay ci waxtaanal la lu ñor ak lu ñorul sama njëkk yi foogoon nañu ne def dara waruma woon ca kër ga fu ñu ma sa toll naan ma sas ak sa ñaari mbindaan bu leen jéem a xamal nag ni jigéen juy liggéey du tee mu yor këram bu ci dugalul loxoom dara du jag lu ne moo ko war a seet lu ëpp lu yees moo koy defaraat cat gi togg gi paase bi yaay sang xale yi di toppatoo sa jëkkër jigéen juy liggéey kay ñaari yan lay gàddu bu ci gën a diis nga ni bii na mu koy boolee ba bu ca ne dox foofa la kër yi wuutee am na nag sama yenn njëkke yu ma xaajul woon a ñee ndax gisoon nañu ne bu ma wàccee école ak na mu mettee damay nekkati ca kër gay dangti ñoom la leen gënaloon mooy na seen lépp mat seen xel dal ñu am jot féex ci seen bopp seeni jëkkër gàddul leen lépp di sakki-sakki ñeneen ña seen gis-gis soriwul kay ñoo ma daan ñee naan ñàkkuma dara lu ma neex ma jënd jumtukaay yu sew yi ci kër gi bu ne ñu yéem ko fourneau gaz mu la ñu roof képp suukar fàtte nañu kat fu naataange googu bawoo njëkk a jug mujj tëdd dëkke dang yow nag ay satu danga bàyyi woon say goro ci seen mer ñu ajuy jaay maanaa su ma la ma saana wax nga ni ma yow say goro dañu la bëgg nga war leen a teral man nag sama goro dama xeeb li ma jaay juddu ak li muy xew wi lu ma ci man ba ndeyi Maodoy xalaat nu muy def ba fayyu nun nu nga teen di neexal sunu àddina bu nowelee nu ngay ribi jong danu ko daan moomante ku ne teg nu jënd li war lépp daje ca kër ga moome dekkal cosaan sulli pecc mu yàgg ma fàttaliku jamono yéeye mbëggeel dundalaat xol yi daan nanu defit léeg-léeg ñu génn dëkk beeg tàngaayam weexlu ji ca dëkkaan ya ca xeru géej topp tefesu Ndakaaru gi bokk ci yi dàq ci Afrique sowu jant doj yu dijj yu mërgalu ak yu ñaw yu ñuul ak yu xonq tiim géej gi gàncax gu naat rafet lool saxal boppam ca kaw ni tool yu aji diggante asamaan ak suuf li ci ëppoon nu nga daan fëlle ji yoonu Wakaam wa jëm Ngor ak aéroport Yoof romb ñàll way mbartalu wuti géeju Almadi tefesu Ngor lanu daan faral di dem fekk magi dëkk baak seen sikkim yu sëq ñu toog ca taatu benn te ñayey gaar seeni mbaal ay gone yu ni ñàgg ak ñandaxit ni wundum na leen seen ndey jude woon di sëmb ak a feey na mu leen neexe duus yey baaw raxas suuf sa ba mu lóor set wecc ay gaal ak seen nataal yu yomb ni wareet di xaar ku leen teg ci ndox mi ndoxaan ya ca taa ànd ak cee ñeeri naaj way melax ñuy sàmbandaay fu yëpp daggite asamaan aka daan bari nit bisu éet mbooloo mu baree fa daan daje ngir nammanteku ji fu yaatoo ngelaw lu sell meex may gilli naaj wa nugg kenn duru sa futteeku bàyyeeku ba mu dugg la bu baax ku tàyyee feey te bëgg noppalu firi sa parasol tëdd nelaw xale yi jël seeni peel ak seen si woy foowukaay di tabax këri suuf di toj bu ngoonee mool yëggati woon teer si alhamdulilaay ndeem muccati nañu da ngay njëkk seen gaal ya mel ni rëdd yu ñuul fale ca fegu bat lu ñu gën a jege di gën di fees ànd ak duus yey nuur ak a nutti mel ni ñuy fecc ba teer si di niru ñu sonn ba tax ñu nangu ku leen xëcc mool ya bég ñiy wàcce seeni wiir ak seeni jumtukaay ñiy dajale napp mi patax-pataxi
ñee di wañ seeni yére ya tooy bañ a xepp xale yu ndaw yay seetaan waaru ca jën yay dund di tëb ak jaani géej yu gudd yay battar ni ko te dara gënu la rafet jën wuy door a génne ci ndox bët bi bees leer wàccantoor yi mel ni wurus mbaa xaalis di sànni melxet yu baxa ay loxo daldi tànnat dajale saam ndugg mu jar lanu fa daan jële yóbbaloo ko mbeex danu daan yóbbe mbégte bànneex bala fay dugg ak peex mu sell ma fa ne dalay nàndal ba ci ruu ku am ak ku ñàkk ca yam ñépp a koy yëg day raxas xol sa yaram wépp déggoo kéew environnement gu yaatu gi nga firi ngeccite naqar léppay ruus nga nay nooy yi ubbeekuwaat njaxlaf gu mat sëkk lañu daan ñibbee sunuy kër aka noo xamoon nu nuy neexale sunu àddina ci lu yomb wàccee coono yii dul jeex faj naqari xol yi fàtte nga yendu yanu daan defi Sangalkam ca toolu Maodo ba mu doon ne woon ca baayam Sangalkam ba léegi fala waa Ndakaaruy làqu ji bu ñu bëggee dallu ci tësta si dëkk bi bari nay pàkk yu fay ndaw jënd def koy këri noppalukaay barab bu naat la neex a féexloo ci mag neex a defe liggéey bu laaj wéet ak xel xale yi mën faa fecciku nañu ko bëgge ruq bu neex booba yoonu Tëngéej waa fa daan dem ba Maodo jëlagul jabar nday jaa daan toppatoo tool ba daaw fa jóg da ko daan fàttalikoo boroom këram ndax ñoom ñaara ko àndoon liggéey ci seen loxo bopp di ko teeylu jumbanti gàncax ga ba mu rafet noonu nu ko daan yéeme yow yaa dolli woon ca biir tabax bu ndaw bu ñetti néeg yu yem benn sangukaay benn waañ jëmmat fay fleur daaj du fa mbaaru xar ak ngunu cari kokk ya ràbbaloo ca kawunu daan aar ca naaj wa sàppooti yay seey dend ak garanaat yu xeeñ ya mango yu dijj meññ bay buubu papaayo yu neex ya bindoo anami ween wu ne ni tong ca kaw soppulu te kenn mënu caa jot suuf sa fees dell ki xob yu naat yu xànjar ñax mu bees mu wow foo dëgg toj këri melantaan ñu dëkke tabaxaat ne duñu sonn kër ya féex nugg nu tàllal sunu lali campagne jaaxaan ñiy fo defe képp ñu jóg ñeneen toog ña dàq di tàccoo ko bàkku ña ñu dàq di weddee ko xultu coow la ni kurr foo tàllal sa loxo daggub doom danu daan lekk meññet ba duñu yëngu naan ndoxam koko ba ni guuj waxtaan wa moom ku ci dàq maye nga ni kii bu fa na ba jibee nag jàmm jeex nu fettax raatukaan ku ndey wallax ne ko mbote ma kaya ngay ñor ndànk ca taal ba saf sàpp ak poobar laaj mbërëg kaani nun danu daan dund waaye yit di liggéey dëkkee taxaw jonn ci kalaas yu fees bay raj-raj loo ndax danoo bokkoon ci ñi fi njëkk a sasoo coono bu rëy bi fi war a jëleeg ndaxandum te liggéey bu ne muy bu xel di bu loxo da nga koy jox àqam jox ko gëdd ba mu laaj def ca la war ci coono man-man xam-xam ak muñ gu mat sëkk sunu liggéey ak bu doktoor nag nanguwuñu po ak njuumte ndax kenn du foye nit te nit jëmm la ak xel saa boo yàqee xelum doomu aadama am nga bàkkaaru ko rey nit jàngalekat yi dale ko ca yu tuut tànk ya ba ca waa université ab xare lañu bu am ngor bari jaloore te kenn du leen woy duñu leen sargal yoruñu ndënd ni roolawuñu col yuy melax waaye ñu ngi taxaw temm di ubbi xel yi ngir aar nit ñi ci pàkk yeeg ndëgg sarax yi fu ne ñu samp fataayab xam-xam jom ak ngor ak noo bëggoon sunu liggéey nangu caa sonn jox ko àqam ni ko bépp njàngaan di defe danu ko daan tàggatu ba man ko na mu ware ca école ba aju woon ca sunu bos te dendoo nag moom tollu ci xasab yu néew ay jàngalekat yu jigéen yu peeg seen liggéey yanu fa daan won nun wàcc bees ya nan la ñuy jëfandikoo ci leçon yi ñuy joxe lanu jotoon a xam ci nit ak cim njàngale yin nun danu daan fexe ba xale yu baree bari di walwali ñëw sawar a jàng si te kuy dem yóbbaale sunu cofeel ci biir xolam